te kenn mënu koo tee doon président de la république. moom Bougane moom Bougane. wax naa ko waxati ko. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey rek seet si nañu jàmbaar ci alxuraan seet si nañu ko yor daara ju mag fii ci Touba waaye seet si nañ koo xamante ne tey bu loolu yi mënoon dongam yi muy dundal di nga xam ni kii nitu alxuraan la dem nañ sax ba di ko dippee soldaaru alxuraan ci njàmbaaram ci bëgg alxuraan moo waral sax ci ñaan kum ci jëflanteel nga daal di kontaan tey nag moom lañu sekk fekk si fii ci Touba fas yéene seq mu waxtaan. am na nag wax ju rëy ju mu waxoon ci Bougane te yàggul dara dañu ko daal di gis waaye am na wax ju rëy ju mu waxoon fii ci Touba muy ndox mi mu ngi ci internet bi ku ko gis ku ko wër di nga ko daal di gis moom soldaaru alxuraan tey nañu fas yéene seq moom waxtaan waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi soldaaru alxuraan maa ngi lay nuyu te di la siyaar. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi qulil mayamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp di jiital ci nuyu boog ziaru Cheikh Amadou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sunu sëriñ Cheikh Amadou Bachir am na alaaji Mouhamadou Fadilu Mbàkke mu yàgg fi lool te wér di leen nuyu Mouhamed nu yàgg ki nga àndal di leen masawu coono ci Ndakaaru ba fii xaw naa sori waaye nag ñu ngi leen di masawu coono bu baax daal di nuyu képp koo xam te ni tamit yaa ngi topp seen bu mag bi di Cinevox Plus. Mouhamed. macha allah sëriñ bi dañuy daal di doore waxtaan bi bu ñu ko dooree bokk na ci Bougane bi nga xamante ne jamono ji ci actualité politique kenn mënu koo génnee ci politique nga waxoon ci moom raxoon juré yi na moytu te génnee ay sarax ci penc yi sëriñ bi loolu foo ko tegoon ak lan moo taxoon nga tëb rek jublu ci Bougane wax daal koy wax lu wax joob mel noonu. ok Mouhamed man sax bi ma tàmbalee génn ci télé yeeg yaakaar naa. benn tur boobu la ma mës a dégg ma wan ko ma tudd ko. dëgg la donc liñ ñuy wax ci liñ ñuy wan ci ay nit bari na. su fekkoon ni yàlla dogal na ne loolu it sarax bi doon sarax boo xam te ni ma dinaa ko mën a def. dama ko koy defal ndax yàgg na ma defal ay nit ay sarax. dëgg la du ma leen xam. waaye nag loolu moom sama doole dafaa jotewul. dëgg la moo taxoon ma ne ko bu ko mënee def. na ko def ndax am na ay ndëgg sarax yu nekk ci kanamam. te ndëgg sarax yooyu ba fii may waxee yow nii Mouhamed dañagul. waaw. su fekkee ne yàlla dimbale na ko nag ba mu def sarax yooyu ma ko waxoon. waaw dina génn ci ndëgg sarax yooyu. te kenn mënu koo tee doon président de la république. moom Bougane. wax naa ko waxati ko. su amee ñaan. waaw am ku yor turu yàlla wu wér. boo xam ne daf koy xàllal yoon wi. waaw di ko xoolal sarax yi mu di ko génneel. wallahi kenn mënu koo tee doon président de la république. ndax ku am sens la ci palais bi. ku am sens la moom Bougane. ku am sens la ci palais bi lool te fi mu ne nii mbooleem kuy opposé wu moo la gën a jege palais bi. moom Bougane Gueye Dany. waaye nag dafa am cat am ay jafe-jafe yu nekk ci moom. yu ñu war a dindi. waaye sarax bi moo ko diklu woon bu ko defee incha allah rabbi taala bu ñu gisantee daal ci gàttal. waaw. bu yàlla dogalee maanaam ñu gisante sama bët ak bëtam jàkkaarloo. waaw. bañ jox ko ay tegtal ba mu def ko nit mënu koo tee doon président de la république. waaw loolu man maa ko wax man soldaaru alxuraan. man Bougane. waaw moom Bougane Gueye Dany. macha allah. waaw waaye sëñ bi wax ju rëy da nga waxoon ca ndox mu Touba bi nii ndox bu bari dina wàcc fii ci Touba te dina ko boole ak ay yàqu-yàqu. te daanaka yegg si nañ ci jamono jooju te la nga koy wax boobu yàgg na. waaw yàgg na. waaw fii ma toog fii laa ko waxee woon. boobu yaakaar naa taw bi njëkk a taw ci laa ko waxoon. te suñu borom xamal nañu. ndox mu musta wàcc ci dëkk bi. dina fi wàcc. dina am ay moor. dina am ay kër yi sax yu daanu. te noonu laa ko waxee woon te noonu la ma ko yàlla wane woon. ma génneloo woon nit ñi it ay sarax ne ku génne saraxu juróom-ñaari guro yu xonq ak juróom-ñaari guro yu weex yàlla mën na li cee muccal. dëgg la ndax yàlla suñu doon subhaanahu wa taala dafa am ci ay jaamam ñoo xam ne. waaw li war a xew suba léeg-léeg mu leen koy xamal. dëgg la léeg-léeg tamit mu leen di xamal la ko war a fànq. dëgg la moo tax bi ñu ko gisee. génn wax ne ku mën a def nangam ak nangam da nga ci génn. yàlla dina la ci musal waaye ndox mi daal moom. kenn mus a gis ndox mu toll noonu. dëgg la te noonu moo ko suñu doon subhaanahu wa taala wane woon noonu laa ko waxee woon. noonu it la ko nit ñi tegee seen bët Mouhamed. macha allah. aca mi noonu sëriñ bi jërëjëf ci kaddu yi waaye nag dañuy dugg ci nag li nga xamante ne day sa domaine muy ñaan. te bu ñu nee ñaan wax dëgg fa yàlla kenn mën na cee génnee ndax nag da ngay sëriñu daara di koo xamante ni da nga yor ay ndongo di leen jàngal alxuraan di leen tarbi sa loxo bi ñu bari génne nañ ci sa loxo bi nii waaye sëriñ bi tey mënuñoo waxtaanee ñaan te duñu waxtaanee seet. mënuñu waxtaanee ñaan te duñu waxtaanee li nga xamante ni mooy noob ak leneen ak leneen ak leneen ndax képp ku dem ci hôpital dinañ la consulter ba pare doog la wax garab yi ngay jël sëñ bi ci wàllub seet
nga ni sa dara génnul alxuraan. si lan ngay faral di seetee ci alxuraan képp wala. sama dara génnul alxuraan Muhammad. ndax yàlla moo wax ci téere bi ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. alxuraan lépp a ngi ci. dëgg la. waxaat ci beneen aaya wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin maanaam yàlla nee na wàccew ma alquran lu dul muy saafara. dëgg la. lépp a ngi ci biir alquran lépp loo xam ak loo xamul rek ngay wax waaye lépp lu jullit bi di saafarawoo mi ngi ci alquran lépp lu jullit bi di ragal di ko daw alquran mën na ko jañal bañ xamee loolu nag xam maanaam la ci suñ borom subhaanahu wa taala lëm ci dëgg-dëgg ay mbóot ñu yem ci alxuraan képp di ko ñaanale julli ñi di ci seet kër gu muy sànc da ko war a seet ba ci sax oto bu muy jënd da ko war a seet ndax Mohamed ñett ñi seen gaaf du bidaa dëgg la gaafuk jigéen gaafuk oto ak gaafuk kër ñett yi nag boo ci dugg da nga ko war a seet ñun nag seet gi ñuy seete alxuraanul karim la dëgg la ndax seet gi ñuy seete moo ñu xamal sa biddiw xamal ñu sa couleur yére sax bi nga war a sol xamal ñu sa rawxaan xamal ñu sa cuuraay sax bi nga war a suuroo ak sax même jaaro xaqiiqa bi nga war a takk sax ban xeer nga war a takk seet moo ñu koy xamal day fekk nag kii seet bala ko man day xam ilmul adat man a adat turu Muhammad ñaata la xam ilmul xuruuf man a xam arafu ne ñaata lay peese pour xam ilmu nujum doo ko mën a seet gu wér moo tax ñun kuñ jëflanteel ci wàllu seet dañ lay wax problème bi nga weesu wax la problème bi nga toll wax la li ci kanam ak li koy décanté bu fekkee da ngaa bëgg këyit ñu wax la sarax nangam mooy tax sarax bi mooy tax këyit yi génn loolu nag li la koy may mooy nga jàng ko bu wér parce que seet ñu bari dañ ko yombal tamu li jafe Muhammad dëgg la waaye ñun képp kuñ jëflanteel ci wàllu seet rek ñaanal nañ la musuñoo seetal ni te ñaanaluñ ko ndax seet gu wér gu wóor moom waaw noonu moom lañ yor macha allah waaw aca macha allah mi ngi noonu mënu woonu ñàkk ñu daal koy waxtaan waaye sëriñ bi dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllub nopp ñu bari da ngay dégg ñi naan la nopp 24 heures ñi naan la nopp 72 heures ñi naan la nopp jooni jooni yow ngay ñaan ci alxuraan bu sell bi kese sëñ bi ci nopp laa bëggoon nga waxal ma ko nopp 24 heures mënuma ko nopp jooni jooni mënuma ko nopp 72 heures mënuma ko nopp daal man gi ma ci man mooy ñetti fan gën ngaa néew waaye dina dem léeg-léeg ba juróom-ñaari fan wala fukki fan wala sax weer wala maanaam at sax mën na ko am waaw waaye lépp ci alxuraanul karim la alxuraan am na ay aaya noob yoo xam te nit koo ci dugal waaw mënta ñàkk maanaam mu jublu la ak ku mën a doon waaye noobug jooni jooni moom wax dëgg yàlla man mënuma ko mënoo ko déedéet waaw mënuma ko léegi dëgg ñu ci àndal sëñ bi tey ngay dem ci maanaam mën la dama lay noobal léegi nga gis léegi wala ma noobal léegi dans 24 heures nga gis yow nga ànd ci dëggu ak gëm yàlla goo xamante da nga taxaw ci kanam écran yi ni man kat sama nopp lu mu gàtt dina def ñetti fan wala une semaine waaw xam nga dëggu moom yàlla moo ñu ko wax ñu maanaam moo ñu sant ñu dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci ñu ne ko wa maa yantiqu anil hawaa moo ne dénk naa leen dëggu ndax dëggu da leen wommet jëme ci mbaax te mbaax da leen wommet jëmale leen àjjana ñun duñ wax lu ñu xamul duñ jéem lu ñu mënut dëgg la képp kun jëflanteel tamit ci liñ man maanaam sa xol dina sedd waaye boo indee aajo joo xam mënuñu ci dara danaan mënuñu ci dara dëgg la waaw nga dem seeti keneen ku ci mën dara macha allah ñun moom foofu lañ nekk ndax liñ yor mooy alxuraanul karim te alxuraanul karim lépp dëgg la macha allah amul lenn lu ci nekk lu dul dëgg moom alxuraan lépp li ci nekk dëgg la macha allah moo tax suñ borom subhaanahu wa taala ne dee leen dëggu waaw moo tax man lu ma mën du ma ko wax dëgg la waaw du ma ko jéem sax nag macha allah waaw mi ngi noonu macha allah ayca mi ngi noonu kii la ñuy wax soldalu alxuraan bu doon jàmbar joo xamante ne ci alxuraan képp lay daal di ñaanee waaye tamit mu doon jàmbar joo xamante ne léppam alxuraan la sëriñ bi dinañ ñëwaat léegi ci wàllub ñaan mais damay ñëw faral di dégg comme ñi nga xamante ne peut-être dañoo réer sax laa ko mën a jàppee ñu naan xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw alxuraan yow mi nga xamante si alxuraan képp ngay faral di ñaanee noonu di tontu dañoo réer loolu yaa ko waxal sa bopp dañoo réer ndax lépp luy gaaw alxuraan moo la gën a gaaw dëgg la ñun gëstu nañ xam-xam bu ñuul gëstu nañ xam-xam bu leer bañ demee it ba xam ne xam-xam bu leer muy alxuraan dara gënu ko dara gën koo gaaw dañ ne fa ñukk lu ñuul la songu alxuraan muy suñ lépp dëgg la lépp lu nit di def ak lu mën a doon jàpp ne xam-xam bu ñuul moo ci gën a gaaw ba nga bàyyi fi alxuraan kooku da ngaa xamut waaye alxuraan dara gënu koo gaaw soo ko gëmul nag du la jariñ dara dëgg la da nga koy gëm xam ne lépp loo xam jëpp aajo ju mën a doon boo ko ñaanee yàlla ci alxuraan ko ne mu may la ko dëgg la te jullit ñi sax dañoo war a dellu ci alxuraan Muhammad ab jullit wërta ñaan ci dul alxuraan macha allah waaw ren di sax boo koy def danga ko war a def ngir yàlla dëgg la booy saraxe nga saraxe ngir yàlla waaye ab jullit du takk ay xaaw ab jullit du takk ay fas ab jullit du takk ay reen loolu lépp jullit du ko def ab jullit li mu war a def mooy lépp lu muy jëfandikoo doon alxuraan ndax alxuraan lépp a ngi ci dëgg bu la dee saytaane ayatul kursi yu gisuma la ko ci man dëgg la bu dee misluwaay fàllaxe ak naasi gisuma la ko ci man bu dee cat la cat mi gën a sonal nit ñi fatin bi jaxasoo in yaakaadu amul maanaam nit ki du ko sangoo ba pare cat di nekk ci moom
comme alxuraan ku naan moo maanaam gàllat gu ñuul moo gën a gaaw alxuraan da ngaa xamul rek wala gëstuwoo alxuraan waaye alxuraan dara gënu koo gaaw ndax melaw sunu borom subhaanahu wa taala te yàlla moom luy gaaw moo la gën a gaaw Muhammad macha allah waaye sëriñ bi faaw ñu waxtaanee koo xamante ni nee nga ma sax man xaw ma ko bi mu gaañoo laa ko xam muy yaay koo xamante ni ku siiw la di ab woykat sa diggante ak moom ak lan moo tax nga ne ma bi mu gaañoo de man sax laa koy doog a xam ak lan moo tax nga ñëwantal ko moom waaw ndeysaan muy soxna Kiné Diouf Diaga yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko yërmande amiin yaa rabbal mosuma ko gis bët ak bët bi muy dund waaye nag bu ko fi yàlla jëlee moom gis nañu ko tey li tax ñu jàpp ko mooy que ne maanaam dafa am benn imam bu ma dégg bi mu faatoo mu seere ci moom ay kàddu dëgg la ne waxoon na ko ne wëral ma terrain bu baax ci Ndakaaru lu mu jar ma jënd ko def fa daaray alxuraanul karim ju mag tudde daara ja daaray Thione Seck ndeysaan loolu nag moom ma frappé ci moom ndax xaw ma woon ne soxna soosu maanaam bëgg-bëggam ci alxuraan àgg na foofu ak it li ma dégg ci témoignage ñu daan dem ci marago yi di sang ay néew di ko def fi sabilillah loolu nag ma xam ne kon ñun jullit ñi amal nañ ko ak rawatina ñun ñi nga xam te si nii ñoo yëngu ci alxuraan booba nag ci laa jaayante ba ajjuma ak tey jii Mouhamed nga ma fekk fii ajjuma tey la 17 octobre gone yi jàngal nañ ko ab kaamil ci daara ji booba ba ma déggee kàddu googu ba tey bis bu nekk gone yi ajjuma gu nekk gone yi dañ ko jàngal ab kaamil fii ci daara ji yéena ko yool bi moo sëriñam boobu ak doomam ju baax jooju moo fa tëddal soxna moom yi masha Allah waaye bi ñu dund moom wax dëgg yàlla ñoom xawuma ci kenn dëgg la Baali Seck mi doomam it xawuma ko mosuma ko gis dëgg la naa koo gis sax waaye wax dëgg yàlla mosuñoo toog dëgg la waaye Kiné moom loolu moo ma marqué ci moom ndax man soldaaru alxuraan lañ may woowee dëgg la képp ku ma gis alxuraan di sa yittee jàpp naa la boo dee dund jàpp naa la dama lay ñaanal boo fi jógee jàpp naa la dinaa la ñaanal dëgg la loolu moo tax soxna Kiné Diouf yàlla na ko yàlla dool la yërëm ak mbooleem ñi nekk ba sàq loolu kaddu googu ma dégg ci moom mu seedo ko moo tax ajjuma gu net fii gone yi danañ ko wàcceel ab kaamil ci daara ji masha Allah te yàlla suñu doon subhaanahu wa taala it wan na ma ko ci ay gént xamal na ma ñaan gi suñu doon subhaanahu wa taala mi ngi ko ciy jotale masha Allah ayca mi ngi noonu jërëjëf soldaaru alxuraan muy doon jàmbaar doon koo xamante ni wax dëgg fa yàlla daa yor ay ndonga daara la muy dundal ci ay ndonga daara bu ñu la ko waxoon da ngay xam ne kii jàmbaar la te ñu bari na ñu bari ñoo xamante ni ci loxoom la ñu génnee ci alxuraan mokkal ko wax dëgg fa yàlla muy jàmbaar loolu ci alxuraan ñaanewul dara nag loolu ci alxuraan waaye sëriñ bi dañu koy daal di tënkee ci loo xamante ni mënul ñàkk ci loo xamante ni man moom question la boo xamante ni maa koy bëgg di ko laaj saa su ne muy wàllum papier sëriñ bi ci papier tey këyit maanaam ñi nga xamante ni tey bu ñu ko bëggoon dëgg loolu ñu ciy dimbalee wàllum papier ku mën a doon boo ma woowee ne ma papier laa bëgg réew moo mën a nekk waaw boo ma contacté ne ma ay dama dugal sama kayit génn ko dama koy seet consulter d'abord bu ma la waxee salax nanga moom boo ko génnee ay kayit yi moom li ma si jënd kenn xamul nu mu toll ci kayit wallaahi te duma la ñaanal sax déedéet dama koy seet rek na la sarax sàngam boo ko defee waaw kayit dina génn ku ma ko mas a defal ci adduna soo defee sarax ba ma la wax balaa mat 15 jours waaw nga ne ma sëñ bi kayit yaa ngi ne jot naa ci masha Allah musuma cee eseng moom loolu moom yàlla dogal na ko waa diaspora bi may jëfanteel ñoo ngi may dégg ba ci Amérique gi gën a jafe ay kayit ñu baree bare bu ñu ma woowee sëñ bi man sama kayit yi laa bëgg ma ne leen ma seet ko ne leen nangam de bu ngeen ko saraxee kayit yi génn bu ñu ko defee kayit yi génn masha Allah ci kat nag suñu borom ba ci sax koo xam te nii maanaam dañoo téesee kayit tribunal wala police bu ma ko seetee ne la boo defee nangam ak nangam kayit dina génn boo ko defee kayit yi génn masha Allah waaw loolu moom li ma ci am ci résultat kenn xamu nu mu toon masha Allah wallaahi masha Allah mi ngi noonu sama question mujj bi nga xamante ne moom la ñuy daaneel émission bi ci wàllum fay coow sëñ bi ñu daal di tàggatoo moom ndax xam naa bu ñu fi toppee waxtaan bi duñu fi daal di jóge wala si wàllum fay coow sëriñ bi wàllu fay coow Mouhamed waaw summun bukkumun umyun wala kullama oxadoo naa lil xam bi atafa allahu laa koy fayee waaye la ma la waxoon ne la yàlla nee na maa faratnaa fil kitaabi min shay'in lépp ngi ci alxuraan gis nga fay coow lu mu rëy ak garaawaale goo mën a dugg ak ñoo ko mën a séqal ak luñ mën a wax waaw suñ jëflantee man ak yow ba nga wax ma ña nga séqal coow la ma xam seeni tur ci kàttanu suñu doon subhaanahu wa taala su ma bindee ñaari aaya yooyu dugal leen ci ñoom dootuñ wax ak ku mën a doon ak coow la lu mu mën a rëy ak nit lu mu mën a wax mën na maa tëj gi mi ñam ci ñetti fan coow lu mu rëy mën naa koo faj ci ñetti fan maa la wax di ak coow lu mu mën a doon kàtt nag suñu borom buñ jokkoo nga wax ma ña ngi ko séqal xam seeni tur su ma leen dugalee fa ma leen di dugal insha allah rabbi taala dootuñ wax masha Allah lii maa la ko wax man soldaaru alxuraan masha Allah aca sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo waaw li may tàggatoo mooy Mouhamed sant leen gërëm leen ndax wax dëgg yàlla coono yi bari na ngeen bàyyi ko Ndakaaru ba egsi fii kon boog yàlla na leen yàlla taxawu seen bi di Genewex Plus yàlla suñu doon subhaanahu wa taala ubbi ko ci mu doon international wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di suivre gis nañ ni leen Sénégal yi apprécier loolu yàlla na gën a yokk may ñaan ñëpp nag ñu gën a abonné tey sem tey laal kër yi
di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.